sàllaa jógee nii sangooguma sax dégg nouvelle bi rek daw ñëw parce que ñun patriotes yi li ñuy wax Macky à tout moment da nga war di toppatoo sa yaram doo soxla garde corps à tout moment xeex mën naa am ci mbedd mi léegi bu loolu jàllee wax leen ko macha allah xanaa macha allah moom mën nga koo bind macha allah ñu ñaanal ko kii moom defe naa du ay patriote ak ay Ousmane Sonko kii ñëpp ko bëgg kii amul noonu ndax kii askan wi la fi nekkal ñëpp lay xeexal léegi nag tuub dugg ci diine l'islam moom ñi mu leen koo sos parce que man seen information dama ciy teey léegi nànk-nànk laa ciy demee defe naa loolu ñi mu leen koo sos ñu ngi lay ñaanal jàmm yal na ñëpp am jàmm bienvenue ci diine l'islam yal na la yàlla defal jàmm yow yàlla da lay aar beneen bi ci topp mooy ma leen koy laaj takk gi moom xaw ma dëgg la wala dëgg parce que ñi may ngeen a sos du ne yéen mais man li ma ñor du affaire takk gi man li ma ñor mooy suñu date bi Macky jox nañu date bi wala date bi mu ngeeg moom ba léegi ndax dama defee ne réew mi ni mu jaxasooyee nii ñun ñu nekk ci lu nekk di ko lijjanti date sàllaa